xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221HD kii di Thierno Alassane Sall di akub leader politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba waa FMI génnee daal di dëggal que ne réewu Sénégal dañoo amoon akub bor ci régime président Macky Sall ba noppi di ko daal di nëbb ba si li ni mel waa APR sax mënuñ cee daal di andi preuve moom ci wàllu boppam génn na daal di ciy ŋàññi gouvernement bu bees bi ba noppi daal di ciy andiwaat ay sikki sàkka si li ni mel kii di Thierno Alassane Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne gouvernement bu bees bu daal di nekk ci bopp réewu Sénégal ne ñooñee fenn rek lañ na ma daal di jëlee xaalis bi nga xam ne moom lañ na ma defaree Sénégal te ne ci Sénégal yi lañ ko na ma daal di jëlee ne li ni mel nag moom moo sabab lépp lu sénégalais daal di moom ne nguur gu bees gi da cee daal di teg bët te ne dina daal di fekk ji ci loolee nga daal di moom mu daal di ciy foqati ne ngir jéem a daal di defar réewu Sénégal te ne li ni mel moom moo sabab actuellement réewu Sénégal daal di métti lool. ne nag si lu jëm ci bor bi nga xam ne waa régime président Macky Sall dañ ko doon leb ba noppi di ko daal di nëbb ne bor boobee réewu Sénégal ginnaaw bañ amalee seen déclaration ba noppi dañoo chargé woon benn cabinet biñ dippee Formis Mazars ngir ñooñee daal di amal akub rapport détaillé jëmale ko ci bor bi nga xam ne moom la waa régime président Macky Sall téye woon di ko doon leb ba noppi di ko doon nëbb waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne rapport boobee waa Formis Mazars daal di amal daal di koy jébbal état bu Sénégal ne rapport boobee kenn xamul fu mu daal di jaar ne rapport boobee ba tey ba gannaaw suba état bu Sénégal nanguwoo koo daal di publier nee nag li ni mel day daal di tekki que ne mbir moomee daal dinay am ay lënc-lënc daal dinay am li nga xam ne état bu Sénégal da koy nëbbu Sénégalais yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.